Isa Sall la moom la gëm sa réew gëm sa doomi réew sàmm seen intérêt moom sa réew moom sa koomu réew dépendance de. Asalaamaaleykum yéen waa Ñomre dañ leen di nuyu di leen sant seen teewaay ak wuyu si bi ngeen nuyu te xam ne lii ñu def ñun ñëpp ñoo ko bokk ngeen jàppale ñu ci may wax ci turu jigéen nag en tant que jigéen ndax suñu jigee di wax fii taxaw fii di wax ngir jigéen danoo xam li ci jigéen moo tax suñu message ñu koy jàllale ci jigéen ñi yéen jigéen ñi yéen laay waxal ndax suñu nee jigéen boo demee ca kër ga ñoom nga fay fekk soo demee ci marché ba ñoom nga fay fekk waaye soo demee ci tool ba ñoom nga fay fekk soo demee ca bureau ba waa hôpital ba wala école ba tamit ñoom nga fay fekk kon jigéen ñooy affaire bi waaye bu nu nee jigéen tamit bu nax jotee ñoom la ñuy nax bu jënd jotee ñoom la ñuy jënd bu dégager responsabilité jotee ñoom ñooy dégager seen responsabilité te loolu dafay jeex parce que lu tax muy jeex mooy dañoo nelawatunu de Sénégal amatul Sénégalu ville ak Sénégalu village ñun ñëpp ay nit lan dañuy liggéey comme ville bi di ñafe comme ñoom di tedd comme ñoom yor suñu njaboot te li nu seetlu ci Sénégal mooy ñun en tant que jigéen dañuy liggéey ba sonn jur suñuy doom yar leen te mënuñu cee jariñu luy loolu jigéen goo gis muy dem yar njabootam jàngal na ko teggi na natt ngir jàng ñaan na ngir jàng liggéey na ngir jàngal njabootam bu nu xoolee fu mel ni commune Ñomre ñun dañoo jël suñu bopp jàppee ko ay jullit li nu gën a bëgg mooy sunu doom yi jàngi lislaam xale yii yéen ñi taxaw kenn ku ci nekk boo amul diplôme arabe am nga diplôme français waaye li fi ëpp mooy diplôme arabe lan moo tax bu nu jàngee ba am bac mënuñoo liggéey lan moo tax mënuñu ñoo considérer comme ñi jàng français loolu nag dañu bëgg mu jeex ndax le professeur Issa Sall nee na bis bu nu ko falee ba mu ñëw fii diplôme arabe ak français ñooy yem yow mi nga xam ne yaa jàngi woon arabe sa diplôme day valable comme bu français bi parce que da nga war a dem ci hôpital bi da nga war a dem ci école yi da nga war a dem ci bureau yi léegi nag ñun yaay yi dafa jot ñu xeex ko ndax mënuñu dëkk di liggéey di sonn te sunu doom yi duñu jariñ te jigéen buy liggéey njabootam a tax bu nu jënd ci alal ñëw di ñu jox ay 10 000 francs ay 15 000 francs dëkk lëmbu 10 000 francs ngir ma voté la boo paree ma note la 5 ans ma fay doog a jaaraat loolu mënta nekk sunuy voté dañuy voté ngir sunu valeur voté ngir sunu njaboot ëllëg ñu mën noo jariñ réew mi bu fekkee parti bii di parti pire nag bu fekkente ne loo xam ne moo koy jariñ moom Issa Sall am na ko ba pare parce que Issa Sall dafay tëdd ci milliard doog a laaj réew mi Issa Sall dafa liggéeyal réew mi doog a laaj réew mi kon li mu soxla mooy xolam moo xasan ci li mu gis ci réew mi li mu soxla mooy deretam dafa yëngu ci li mu gis ci réew mi mu bëgg koo faj loolu nag ñun jigéen ñi nañ àndale jàppale ko le 24 février nanu jël bulletin bu vert bi ànd ak ñaari picc yu weex yi jàkkaarloo yi ñu voter ko Issa Sall mu gagné